coowal député bi di wuyoo ci turi Amy Ndiaye Gniby ak kii nga xam ne bii mooy Massata Samb ak Mamadou Niang ngir ay wax joo xam ne bii kii di Amy Ndiaye Gniby waxoon na ko ci seen sëriñ mooy Serigne Moustapha Sy ba taxoon mu naqari leen ba tax ñu jëflanteeg Amy Ndiaye Gniby moom ba fan yi sax ñu ngi doon dégg ñu ne Amy Ndiaye Gniby mën naa am ëmb ba nga xam ne bii moom la amee woon bu daal di koy ñàkk ba taxoon na ki nga xam ne bii mooy attekat bi daal di wóolu woon kii di Mamadou Niang ak kii di Massata Samb tey ji nag ci la doon jàkkaarloo ki nga xam ne bii mooy attekat bi mais kii di attekat bi nag ki nga xam ne bii mooy woy dogal bi moom dafa sàkku ci moom ngir ñu tëj ñaari député yooyu ñaari at ferme mu nekk dak mbir moo xamante ni bii daal ki nga xam ne bii mooy woy dogal bi xamagoon ba xam ana lan lay dogal ci mbir moom ndax day nungu li nga xam ne bii moom la na proposé mooy ñaari ati kaso yooya pour ñu tëj ko ñaari député ya piir yooyu ngir mbir moo xamante ne bii mu ngi sox woon ci kii di Amy Ndiaye Gniby ba tax ñu fitna leen ko fee ci Assemblée nationale ndax seenu sëriñ di Serigne Moustapha Sy ñu daal di koy waxaan ay wax joo xamante ne bii daal dafa ñàkk teggin ba tax ñaar ñooñu seen xol daal di muntata taxaw ba tax ñu dal ci kii di Amy Ndiaye Gniby nag mais ñoom ñaar mbir ma nag mujj na métti ci ñoom ndax ñu ngi sàkku ci ñoom ñu tëj leen ñaari ati kaso